yàlla yaa si soo xol bi mu seddee Mame Mbaye Niang ba fii may wax ak yéen nii on est le 7 juin 2024 18h moins fukki dërëm laa la googu Mame Mbaye daa yaakaar ci moom la ñuy commencé du la laal gun daal lii ay métti nga koy seetaan moo gën nga koy dund moo gën a métti nga koy dund loolu moom nañu ko ñoom uus may rek uus ak joms nañ ñu may loolu buñ la laal man la bàyyi ngay seetaan métit bi ndax Ousmane Sonko dina la leen ñun liñ doon dund biñ koy teg liñ ko doon teg ndax yow moo gën a métti moom li mu doon dund c'est vrai de boobu dama nga fee Cap Manuel jàpp ay micro ay Tommy Jerry la doon seetaan ñun ñi nekk fi di jooy ak xataraay lu dul dugg ji yaay léegi sa rakk ji nooy def nag borom 73 kilo yàmbaay loolu di moog diffamation lu gën a kii sax non diffamation ko nañ xaar ba keneen def beneen infraction nañ baal commencé guñ nañ ko baal ay yàlla yaa si yàlla am na yoo xam ne xaarul ba bis penc de fii ma koy rek de